mais c'est un voyou. waxoon naa la ko. ay Fama. waxoon naa leen ko. ay Fama. jàkkay caaro ni du fa jiite. ay Fama. ay père. ki may grande sœur Barxam. wala ma ñu xoolee Fama. damaa tiit. la choqué. loo choqué. dara. papa ma jël ci booy. ah mais c'est vrai jaaxal moom. ah mais papa jantal la tamit de. kan mooy jantal jeexalagul. ah c'est watam boobu te war nañ ci dimbali dafa gëj yàlla. nee na boole xale la. booy lan dégg naa waxam dinaa la tontu léegi maa ngi liiru jaan ay def benn coalition. Paa Jaan. ñooy def benn coalition bu soobee yàlla baax na. ay ñu tàllal ci suñu dernier point bi sëñ Ba. donc ñu ñëw ci Tapha Tine. le géant du Baol. am di kay yaram tàng. am di génn na def ne woon naa la garab ga ca reefaan. waxoon naa la ko fii. sëñ bu Tapha Tine. seetaan Mike. ñoom Mr Bean. moo ko gënal muy déglu yenn waxkat yi yenn chroniqueurs yi. waaw moom kan lay waxal nga jàpp. en tout cas am na ay chroniqueurs yu ci gis seen bopp. xaw ma ne yow sentir nga ci sa bopp xaw ma. non yow sax xalaat jàpp nga ni kan lay wax. non man xam nga chroniqueurs yëpp xaw ma leen. Fama nga jàpp ne Tapha Tine kan la doon waxal foofu. ci chroniqueur est-ce que du yow. man. non man Tapha Tine wax loolu. Fara astafurlah Fadam tout de combat de victoire. jàpp ma ne Fadam lay waxal sax kan lay waxal. je sais pas. man moo am li sama waay la moom. sa waay la non sama waay la. en tout cas ni mu waxee aussi sëñ bu dégg nañu aussi réaction ñi. internet bi ñu docteur ji la. man de dégg naa docteur DF. waaw ñoom daa mel ni. DF canadien. engagé na. wax ji am na ñu métti de. dégg naa beneen grand Assane mooy papillon. moom it réagir na. mais jàpp ma ni. jàpp ma ni il ne fallait pas le prendre au mot. am ni dafa jàpp ni dafay làmb. d'accord man suma xalaat. bon peut-être que son combat avec Balla Gaye 2 il avait subi beaucoup de pression de la part des chroniqueurs surtout ku mel ni man sax man Alaaji Cukkuli man. xam nga mais man toujours ñoom bëri ñu ngi bëgg a am bopp ci man xam ne que man toujours son point de vue là ak quel que soit le prix. que ne c'était pas les mots adéquats pour s'adresser aux chroniqueurs parce que mbër bu fi doon la nga fi doon gannaaw yàlla chroniqueurs yi am na lu bari lu ñu joué ci sa carrière xëy na Dave s'est senti un peu offensé man dégguma woon sax exactement li Tapha Tine baat bi wër naa ko sur TikTok mais gisuma ko mais donc pour man ces chroniqueurs méritent du respect de la part de lutteur bu mu mën a doon wax dëgg yàlla yoon ti ñoom ñoo nekk ci live yi guddi ba bër set ñooy nekk sur YouTube ñooy dem ci face to face yi ñooy dem ci làmb yi te il gagne rien du tout donc pour man Tapha dafa juuma sur sa communication. mais nag sëñ Bour Tapha Tine ñin ñaa ngi wax mënul communiquer ak yooyu est-ce qu'il n'est pas temps tamit ñu nangul ko personnalité boobu noonu. personnage am quoi. sa personnalité. maanaam moom wax yi ngeen bëgg muy wax moom peut-être il se sent pas à l'aise là-dedans quoi donc je pense que le fait que ñu koy forcer pour mu wax moo tax ngeen di dégg tamit. lu leen naqari xam nga est-ce que tamit jotul comme que moom sentir na boppam nii maanaam nii lay yëgee boppam est-ce que du ngeen ko bàyyi aussi. waa xam nga. dëgg la wax mooy jaay combat benn aussi. mais ñu nangul ko personnalité. il est comme ça man Tapha Tine sax fi mu taxaw nii man daf ma neex. da nga d'accord. Tapha mu ngi jaxal combat bi. ok mu ngi jox combat bi beneen xeetu kanam. de gisoo keroog face to face ba bi ma xëyee lu ma la wax j'aime personnage bi Tapha Tine yor léegi. loolu daf ko manqué woon contre Balla Gaye 2 attention. Tapha ne se laissera pas faire ak lu mën am. en tout cas dans cas. da nga fi Balla Gaye tiit naan ko da ngaa ñàkk jom. xam laa góo. mais bi ñu xëyee ñëpp a mer Tapha Tine. lu tax fay. donc nañ ko bàyyi. mbër la dama ni andi na cuqu. ma ne na cuqu laa wax na cuqu. mbër la. en tout cas nee na face to face na ku nekk toog koonaam. loolu moo mënta nekk. sëñ Bour nag. ndax le petit fils de Cuqu moom na Fra toog koonam. moom mu toog ci koonam non loolu mënul nekk ci làmb xam mais keroog signé nañ ñoom ñaar. waaye laalante wala laalante. daje nañu. kiyante nañu. peesante naaxante mu neex. te yaa rien mais sëñ Bour nee na bii ba day soppaliku day changé.
lu muy soppalikoo. aw ma de nee na bii pa day changé bu ko kenn laa. nan lay soppalikoo. nekk jaan wala nekk dóoroo. lay soppalikoo. te ngeen naa wax Franc mu mën a toog tam nee naan Franc mu toog ci koonam. le petit fils man moom je vous dis ma jigéen. du toog koonam wala. Franc kii bu dee effet ya ma xamoon ci mbaam ba tey. Franc kii mënul signé ak Tapha Tine toog. Tapha nee na nag bu mu ko laal de. dina ko laal. sëñ bu déedéet nag. mani dina ko laal ba sàmbali ca dem ba. super lourd la de. sëñ bu waaye mani. Franc kii noo cefa. bu ko laal da koy dóor de père. Franc kii noo cefa. Franc kii cefa. barki yàlla du cefa noo cefa. Franc kii cefa gis nga am di Moussa di cefa. tous. ñebe dara du xew. signature boobu ni ma ko yàkkamtee femme. Mansour ba damaa kontaan boo ko ne ko Mansour affaire bi kañ la dama ko yàkkamti. signature bi. est-ce que Tapha Tine jël na adversaire am au sérieux. mais si non day xoolal day safar dama ne sa petit fils de Koutou laa ku muy dajeel. boo nelawee say bokk du ñu nelaw loolu ay wax la. nee na mu ngi si daan combat yi waaye li ci des moom. mu ngi si daan mikkee. ak information waaw d'accord naa waaye teewul mu ngi liggéey bu métti. man gis naa ko gis yaramam gëm naa ne que Tapha Tine mu ngi liggéey. waaw extraordinaire. donc nag gëm naa ne ça serait un très bon combat. man nii laa la wax danaa ca xamb yu neex bu yóbboo ñu ne buur seytaane la. waaye seen face to face bi moom nga takkoon sa yére bi. ma takkoon sama grand boobu ba keroog damaa mànga keroog damaa kontaan. ci nga jug damaa kontaan. keroog damaa bu lay barke Rasulaay faam ma mel ni pengouin buy baax. Rasulaay loolu doon fi am. da nga seen ko ci biir. non keroog damaa naaw Modou Mbaye nag waa buur yi lan la. buur yi lan la ma ne ko may ma. te boobu moom mayewaat ko. non mooy bii sax caay ju gàtt laa yóbbu si. déedéet. atam nga def caay bu ruus. non non xam naa daa leen atte dinañu poñante. sëñ bu nga yaakaar. sëñ bu léegi mais kii nee na toog koonam du na ko nekk toog koonam nag. noonu la ko waxee man. kenn du toog sa koono. maag sàppale du ñu toog suñu koono. kenn du toog ci koono. accent séeréer bi dafa neex. am di kenn du toog ci koono. fu mu yem neex. ba xam la moom rey ci seen teaser bi moom muy bëggee Bob Marley. kële di bëggee Mariasine. waaw. oh kóol bëggee Mariasine Franc. waaw xam nga na ba daaneel kay. waaw xam nga nag Franc nag. kële nag nekk ci Bob Marley bi nag. waaw xam nga am na nag Marley séeréer si nag dañoo yàgg bëgg Bob Marley nag. ak Céline Dion xam naa da koy yéegal moom lañ gën a bëgg Thiat la. ak Céline Dion mais bul fàtte ni. Baye Ndiaye ngi préparé lu rëy. mooy teaser bi jaay yi gis ni di jënd taal faa. ak Amana. Fils de Balla. jaar yoo. ñoo ngi waaj. ay waaj de. ñoo ngi waaj. naan mburoo. ñoo ngi waaj. waayam de ñoo ngi waaj de. waaj nañu de. nga sàppali ñibbisi. sàppali ñëwagul. tey Fadam mooy Serigne Kane bi. mooy. Serigne Kane bi. yow moom da nga contre Fadam rek. Fadam ma koy contre Fadam di sama xarit. Serigne Kane Fadam nu nekkee Serigne Kane bi. Fadam dégg ko sa journée génne leen soo. man nee naa ko nee naa ko nañuy génne ay po yu xar jox ko géwél yi. waaw Fadam sarax boobu waxum ko. ak géej sax lu ma ko génnee fee géej sax bu leen ko joxee sàppali ma di ko nuyu ndeysaan sama waa jooju. waaw sëñ Bour noonu nañ xaar kon face to face bi rek. non dina am Mansour sax instant dafa yii gën a métti seen contentieux boobu noonu liggéeyante nañ ko vidéo yi leer. vidéo yi dafa génn Fama. vidéo Tapha Tine nee na vidéo yi mu seqoon ak Franc ca saal. vidéo yi moom ba tey génnul moom. ba Franc nag nga génne loolu sa xel litre ndox n'est-ce pas. ah nen bi ab da koo kii ba mu naan 1 litre. waaw Franc nee na ko bu fekkee vidéo yi existé na yàlla na nga am ndam ci sama kaw. dëkkale nee na vidéo yi existé na. waaye Franc am na doole de. man de Franc man sama mbokk bu ma dégg. doo ko ci jël mim réew fii bu fin du monde. bul bëreeg Franc. nga waxoo fi woon général Malika mu mën ci Franc dara yow mii. man mii puy. waxoon nga ko de. du man de. mais c'est pourquoi pas. man mii puy. ñu lay koj. man mii c'est pas moi hein. je suis pas d'accord wesh. wesh. sëñ Bour alors kan la ñuy terminer. da nga sànq da ngaa gis Sa Thiès mu sol